Tening xane fo dir fo ñal xaben ik fo ñal bet fo leng no ngol février hi 2024 fo xero fo gambe fasinik mo tafugul na xaj tay yif na Zik FM 89.7 mbanu yare jam to kum gid marog julli no toler to du halay salatu wassalam gid ma fap fayay gam o dayo mak da ko xet fo nun men ne imer tuna tening fu fadna 22h20 wala 30 dam 0h no emission kam pasil no yona ten fo debando nga sinig aliou badara dien fo mbay kalom o yal kalom gidim fop jok fop panjal xedan fop itam jam fo salam da num to xeda na rogo yal o mado partarab dana ma nun da ko num to gidma to xeda na den kilifa dine kilifa da fo kilifa ciosan ka xedan roga minna den pam in da itam we adox na roga wasana den pakat den do awan na den na mbela bubula arjanna da itam basil ne da ngajna a ci ni roga laqat den bo ma yaqafa derna wano changaro ka def no hopital mbit no pinka xedan rogo yalla safara kam naga itam wa mbin nomad xedan roga gaynak bodonum tuwit kam basil ne da faw itam ne meran malaita wete danga bisna gila sax xedan roga wet xabun tu xiwal den bodonum tuwit kam basil ne ko njala pakho fog serer mo ki na wagna fodo mbaxtu rek xaj tay fa Zik FM 89.7 mojta emission kam basil debando nga senig aliou badara dien fo mbay kalom angir wang nim tokh itam anxede nango yeng jam fo basil ne anda itame kom neta saxta mi fote na refate ning fu fadna meke na Zik FM 89.7 bay kalom djouf o yal kalom na tening fe inortina koy gar emref na studio yami tam dom le dal na tokuma dal tok in def kel fa fe su tok ina adna num tu itam ngadan kan itam lanka jam nyaajo abub tokum eno wata sop na may itam fo wa sop kuna fop ponde ndero ngi ko num tu itam boga dom le bondi ki fo xeref na mbay kalom boga fi koy nena xane ta gari dam no studio fe mbo sox ka yon fo nun boya 0 o rafat ka felanga rogo yal bo in jom fo ngoda e ngadin fo o fogole tahir win ki no kin no gonum e jota nga sogo ngarno jetay le boya min wi fat ka felanga rogo yal kalom bay yal kalom nu yare jam nu yare jam alew me xey xir wang joka njal magar kay tam xir wi anne waxtu feke o wenan gidwa in me kay tam na Zik FM 89.7 yo xiru we anay den do fu campagne ke xiru tam anay na waxtu feke den la fo we den ta angar fo jam wonam badi dambadi fo jam amin ya rabbi we anay tam jirten tabu den den do fu pitike mbara hopital ke rogo yalla fi dam dambut fo jam amin we anay tam den adu rogo yalla ko jigal den wasal den pakka den we anay tam natu den daw den to rewe chobar den do fu bayno ma droga sedel ma dak den do basil ne amin we dit na gila sa andanik matole den andak ku na satefe to ku dangotit kay tama taraf ka kanamal ka den Aliou Haye tening indi fo Haye 26 février 2024 meke am émission kam asil meke na Zik FM 89.7 Aliou mukine wak na sib nang Aliou Badara Dien fo mbay kalom lay tam sib na wane dina nan gil wayne fop ngadje woleng
FM. Jokanjala par mbay kalom djoufo yal kalom. h 31 minutes na Zik FM 89.7 Mumba Gondokid na 88 628 89 90 88 628 89 90 au boss infadid na Zik FM Dakar 88 628 28 28 88 628 28 28 qui nous boss infadid na Zik FM Dakar. Det nan gi lox keke ndako num tuwi do fogole medena mo mo va volanta do haya kere pakanyan sitne ro te jaske ño wi jabe ken elo fotom pui to moy toy medena mo mo va volanta do haya kere pakanyan sitne ro te jaske ño wi jabe ken. Zik FM. Bayang lum
di dimi non wa ne ndarendi del yam rog som refu men takina wanti kanu ñew adna roga fian yag adna wa ge fela bokina watnin yamo kino xawaru na watin rog bindun rog fa binduna ten bindonga fi no waka o wanti ka bo jut atarefa kentran gonogino barug na citane taxna koy wetit njom no mbarano an yam la yanum ne ten ning fe inortina doxe ref na mbay kalom ref mbay kalom production ten fako gu njom mak ne na fak me ref na terrain galgi na grand yof atarefa kentran gonogino mayang lum fek na gi mare a fel no gun ya narefa miro gnane ya fa fa Dare ku njom ub na andone itam podne na million tadika don an mi koy file kroga fi adole esmaye wa gim njom ten taxu khalsa naga mudu wanum da yit da nam no jam fo salam don terefe njom akaw nda koy andame fekna jombe mafri ange waga mo mafkel mo njom na andone xa inom gatikan radio le xane dokag fanyo gum yif sare ano khalis faga mbay kalom tarefitam njom na andone a jeg a ciow taxuyit andame xam jetaay ten fu o kores filekitam abeta ndax no don no yaluma moju felit nanga fakna njomitam problema njegta taref fak roga fet xane ingar no radio le faum jetaay ta foten njomitam okin me o jala wala noke o jala som wago jiri ñorit fitna ila ngiran pexey jeg geta fitna koy chalel nokin kalom bayo saxangan refiro jambour wo andane saxit na lay kan no radio da koy jege ka kun pa xamaroga andan noke xew nama CNG ambakna ñal ne fakno gona taref kanu na xane wo etu jega den dat taref itam kanu ne wa bisit galankor am itam bek xal sof pod nano million tadik bo jut iro win wa mbarna mbago tax itam o wago dako xot xal sana gatik domu o ay itam den we andona xane ye den na encadrer a nun nun we def na promoteur ke bu gangala la nun dole aminyanga xan njoma ñuf wo itam fogame alam te inje tayta ko itam purum fañom no falayfa bay kalom kam bu onum tu wani dam no ki andona xane yeten refu problem ke bo injoma nge taya par kamane ale u ma xir wang ba to xir wang ba to gid magi ta par parce que tadin passé garim wore u men makay sibna nga par vraiment nan gid waxong ten itam maga brit ka itam jale awaju res comme ne laytal non dikerf khalifa is taraf to ko lamin salik ara fo xane o lengare o nami are witam o lem la tousour moni mare o are witam bibliothèque ara fo kino xane ma sha Allah o kino kino ngande ko fo gaye wa bo djubuk to huma to ne tam conseil par rek tena la ya o kin taraf ki do pa tan yak ko yu na dimanche fe passe d'acquit na factory o 18 fe passe na añakitu na hôpital fe Idriss Apuy nan grand yof ex CTO abisel na sate taraf itam jam ñajo agge kel maga ndialen fogum ndialen itamotem ndialen habem ndialen fog senegal ndialen akox in yam koy xaga xulay un rek onea in taraf khalifa ko ne khalifa in rew rew kino pax nda koy ke sera laye e o kino kind ko motanga oret to waxtu fe wage passer el yam koy e ajir a nda akena ke amosa trop vraiment to ande are nga aken are nga rek e jirle tag again one waga fi me again we mu ken awata again ten nda koy waxtu fe wage passé to kino kin waxtu of jego ne imbi ka rek iñananin manta wulune tam no sat taraf itam village natalum taraf jamñayo jamñayo itam fogg de commerce jirnda parce que parfois on a jamñayo lengu kambo ga jamñayo fene yo jamñayo f commune de jirna fogu afogit na département feruna fu njuñ ñaanaro ko yalla ko ayir min roga jegalin
ba ci li taxaj dem ndoko tek ti no bayum taraf performance ko yi parce que vraiment monima yo ko la min sali o kina waga la ya bu fet no ten to ta ci taxajo na parce que yo le ser la ya o kin bo matera no na waginu an mi kare o bayu jananos are o bayu nyamakes are o kinu ha anay tam vraiment o kinu ha holu akhamarew mo lawno talenge o gorolene onde banongo baaro onde banongo jeku fula toujours ma atio xam conseil to conseil ke tatio xam ngayin bonen job neke fakuma fak ajika ten ka ane parce que o calcul nga aliw wa gi mo yon foten yon foten yon foten bota ñak 8e jourum bes feta ñakit na adak du fakka njom to lay ramtik ajika ka ane alay iranga mo ten fak kim njom ne nda ko ajika ka talay akama itama feje na njom ne fak tarfe e mi foten vraiment ka ina nor o ka ina nor o trop ta bug am bug un ta fon kam fon kin ta ro xane vraiment itam fak njom ne fak wa molay ajiga moy ko ane a toujours o gam parce que koy fak njom mak mud nene to genwe e arvoka ane a toujours akam parce que ku wadu mo xeru na adna ko ga ata genu ta ro fo mak nda koy ro gwa ge xiortel to kino kin best of ten jigo simna koy fogole fop vraiment inga akena ke vraiment itam inga akena ke trop trop sa ke hotto ga itam mita ñat na meke boy itam jam ñaajo boy itam boyala talata fe na takuy da ofet vraiment inga fogole fop na ngeen notuna no jirle avant itam ta ñat ka jirle itam inga de wi ngeen notuna ten do fuy rek yalla ya sam yi xondab dinorin ya sam itam rogo yalla a jegalin foy tasub ikna fop tokor in wajur in traf tokol la misali jam ñaajo mbayangrum ak iman fak hommage à Lamine Sali fukatam ten dafa kimala na kimala tousi akamayo ajiga kaga mo ma sax dalay kinum no antenne yi na kaga kaga wage wage ñak parce que koy ko roxe mo mukina ne uno aliw wa mo lay nge ko roxe kero ko an rekade ya fop wage layel ndigilo ndigilo parce que kay jeg ma tajig ma tafat ama um lay ngaan balam ga nga misalum rek bom lola na ngin mudiya tajig ma tabisan wallahi tajig ma tabisam parce que kajig bi foten kamru bayu jenonum rafu bayu nyamakum to tajig ukol tenami gidma koy xabem gidma otem traf yum pante ding dong te no ñaan nan roko yalla ko adamtin lay ne fa tabuñ yum pante ding lay ne fa tabuñ parce que koy adna yo yum pante ding jegab na ten kolote a part parce que xaro a geen wa ko roxe xab yi ngeen wa ko roxe yum pante ding inde foko foten no hopital ke nda hopital Idrissa Pouy nda geen wa ko roxe a part parce que koy vraiment meno okina anta otem no jafé jafé meno okina anta hartum no jafé jafé meno okina anta obem na jafé jafé vraiment akina ke amosa aslumit angen wan asluma ngen wan gintaluma ngen wan fok njuba ngen wan fok senegal ngen wan machallah urok wa ke xiortel ndigilo okino kin best of ten jego lay rek ya sami tam tamuñel ibakane rek tabakandel ndigilo seder kale wa ge merel enafa ina genu wallahi iten do fuyé rek bato ñaanan roko yalla ko jéggal roko yirmin amin roko wasan pakadum mi yo vraiment bato félicité nga pa bato kit mang parce que ga makké nak amosa ya ké nak mosa ken itam refu ayon yi ké refu ayon vraiment itam contana pa parce que koy garim nda vraiment ga amné genortona yi to itam ya sa yalla ko adam tok amin ino fa contana joka ndjala pa joka ndjala ay cenen ki lu keke so ko ngar koy no jétaay len Zik FM Ay boy, salir nada de que el fan que dame.
Zig FM. Joko njala pax itam mo fogg serer nowe andone foppe angoy tay itam ambog fo in domle fo itam we njegna yene fa itam to daw den ci irana den joko njala na pax nuno fop xedan ini don dab di norin Zig FM Zig FM Dakar Zig FM. Fogum kene num tang no kiran nefak foke andona yitame ten organiser o ingar kata koy no jetaay le file kitam waxtu fa ciunge in nelay tan ma xator ke xewna ma fa kitam fo indako num tu wit ten no delem nagayo aliw mexe gidma wam lay kal dara kam gidim ka fog njom gidmo fog senegal parce que koy vraiment inga aké naké ofog ndiom ofog sénégal inga djé o leng toute la presse parce que koy ndiom né na fa karéw amé avant ndiom né ti gadjik abé na xéwa men bo conférence bo presse djik ak journaliste ké ngoy am baxtan dara fé mo journaliste ké ngoy na rek djik ka djigna mo gona journaliste ka ngoyal rek presse xoyal djik ka xéwna ten refuyé ke xewna ten refuyé mbay kalom ten war ufak date fe mexe jang an le 5 août jang anum 2023 le 5 août 2023 ten jang date fe ne date ke jang tioxtelo xi do xit tarafé saison wega ga bo saison wa jawet windof na itam membre ki dofna adresser ngor ka ngoyta acteur ki fop
fo gamé oxe anna te defu Ablaye Diom anna indiki te na ciortan alayan fo gamé itam asut way itam na journal Sen TV journal 14h fe samedi maga itam te fo xum den cio xamoten are ulo 5 août 2023 geek dat fe geekin boye itam o mado ko yal sate fe alaynaye election ke ka kel bo benen jamano tare ulo 3 février aso bam no sate fe na jilas nungulok ne sulay sañ production maga soguin we are nay den engagé taraf dik we taraf itam bayaglum fa mawdu fay maga nde u den de ungulok na yema do rayne election ke pousé la dené ah metaro no dem bayang te i may dat fe mi jang un am fakin mawdo te am may dat fe de bi jang un te am mi i te tonun koy dun xettu men xaye te am mi i te i ndetten botamatida we ndof na itam layele de ndofu cng adwan na njomne ale kambaka no même dat ne no même dat fe avant dabaka koy mi feke ajigaten wa ngoya xama kam den alam tam mla dene dat fe mi jegu dala mi to sax we anati da ciorta dat ke tem bay jegum o ko an neten adwanu njom sem palde arofi tam le deuxième vice président sergent li sans frappe me xoy xoyan le 16 février 10h 14 minutes hoytin na hôpital Idrissa Puy Grand Yoff o ha gané na manga deux falek moy téléphone layne jegam dat dat fe jeguma me wara fakin me téléphone téré égal ki 3 millions ya ga jega promoteur kan ko ya xama alam tamé dat fe mi jegun roga fi nga ter imbat ten fa jam xam fakin parce que koy rog tin na sot ana ndigilo yim jaga dat fe xalat inum bin mayu kan jalogam alay ko sak fit ataho o jang dat fe no jour élection mla dernière kena jeg ka o fe trok ten andun kon koy xaga dem na depuis outa jang job we xaga xam xior faten ya mise ko dole ta jeg parce que we xam xior faten indi ten bo talata fa um bis khalis fe kana na te do khalis fe bisanuma ya ga den fa ko den o we lay rakam den magay khalis fe bisen nda ba bira ande wo fo hof inandra umret pa parce que kam na ni radio lek vete facta expliquer e fat mbay lay winwe ke jegna vi naga bisu ma khalis fe dalim khalis fe te sakiro alliance to alliance for home les promoteur que déposer ta tendo bisanga khalis bis khalis fe licence al akaita ke tenga ten pour déposer licence jege po ana de calisance men ge calisance of to fakiro njom indi toyo dala yame wat ki akaita ke la dene binanam layna birasen biro yaga ala yame fakki samedi imbak dimas parce que comme biro sa kita et kalam na magala ke kay mbaka job mais magala ram job nun te ami tala be kay mbaka dimas dat fene kay min no jang parce que yene bi kam jiga des informations ka anem layne o jinga information mi ve jang dat fe out wa gro jik information beaucoup pas mi ve jang dat fe out mlayne président bira blayne dat fe out jangadum te non parce que dat fe mi ñu mlayne dat fe kam mi ñu jang vérifier wi na ciortat dat ki lam ta den an jang out dat fe no mois out fe jangum dat fe da kay tleo te me binanam msutu vraiment xoyo ko res taraf ismaila ndjay o yal fatik fa ndjay ismaila mu xoy layne is te i mais problème casier djegum casier judiciaire den la tiem to waro déposer licence fait ya ga telfo mala ya xamé no o fait mlayne no gar ki mo fait parce que a casier li fatikum wat tan to wa mo tardé nda arhemes té à partir de 11h beta den parce que arhemes fa akal ki lay arhemes fa am gar nga ba amour arhemes fa sax den fa xodem sub aden na réunion parce que den fa xodel nga ay djegim licence tu kaga ba côté la ga mu bloqué tam ismaila ala me kaga so me atela me djegé problème ismaila ndjay ma ko sibna parti adama ñaline dala me djegé problème au fait 9h xam waadin ye 9h rafat ka taxo ya mala me mari garat fay fatik ci xat mo cette place bi na am ten gonof ye midi fatka o koy gennu bo marché ala me fati dam mbret bo marché jangine bisine khalis fe déposer in
RMS umdawa licence yi dawma licence ala RMS fe est ce que den fa ko den anjar atato pata choki dam tine no jege licence agari da deposer a jege licence fa le jege licence gumbe ogu kaga birasen fa maga birasen afi aten balé mi kambu ou deposer licence no ra honna kaga ta serero fa ngolu khatch fa lay vangadu ala yaka ane maîtriser iran sax maîtriser iran parce que ala ala emi e musa mo fak job c'est la première femme fak anjom fak bien vrai koko imbako ganjo me fan ce club fan ce club mbay kalom ambaka sax fakun fak o fakun fak el dembakna ala licence ala fakun fak to ko la misali ten changer ou ala licence parce que abani djega ala licence mais no ko no fi un fakun fak parce que ala fan ce club wa gre fo katali licence ak il faut dar tourno kino leng to teni tam ce kelifa yo fayin to djego ga licence ta changer licence ren koy tele biva moat licence xoxes xay war xox licence xox e waduma licence den fa ko den da top ku reverter dans line ata den balay emie mbay kalom am ñafa ka job nda roga xate avak fak roga xate den xaye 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 kambar undi missioné den cng ande alupé ayo parce que xataum lay ko ten structure sa ko yo a sax structure état kam la udé leng so ma yakaru pirke den fo ngoy pirke a yakaru pir mayu gen wam fak dango ya den yo e boudi do me carré national mené maya pir ngara magasin da la den mené maya da adna ndikil som ten droga bugu parce que samedi ngata no radio leng hoyem no radio leng malik chadou waxo ya in a xoya den dalay ndaye te paré da tout laye mbay kalo brefu no ndikil simna koy den fop den per mastu mberganin malik chandoumin abundourin den abundourin per mastu mberganin abundourin parce que den fop agero kenal den novye ngedo pour mbay de ka ngenuye injustice o torve ndikil to awana nga no ada wada wala kas o hu awana nga mi awada wala kas to hu fok ne cng ka nyora en personnel gerim yonten parce que baye nyora no yokta an djom pri bayu lay xamoten fak ala men djom ne ma fir ana menen bala gar ngem ke sax fouti kim djom parce que xaro ke ingoma kama ko bal fouti gom na in ianan cng wage choxel djom ne o ma na choxel djom na lay gérer en indof non djom ki jano djom nyala non djom yenga non djom ndoka mu reverna lijit bomba kit jom teexana kon tarain yam rendement de compte ma tegun fa kambar undi mission xaye xaye jom ne fa xaye itafak na fak kambar undi mission parce que jom le den fak fo jom ne in par rapport au hufud na secteur ikke o ande na ne o ande in ka ik o ga anga parce que win mayo ngoya in et non non 5 millions fo 3 millions mais fa da tek 10 millions fa da tek 10 millions jom ne in ha imbakin parce que xaro in ka jek objectif fa ingimna to den ka djik ba da genou na ite djik ma ingenou na parce que den va ko den ki dalaya denan djite njomne wo fo ho fay o la gay mbay kalom djegge licence um djegge licence am fak djom fak aliou ha mi koy djega maga touma a licence ale to itam xejna waxaga kam foge laltike ka refena ndigil te ref mbay ak loum mi mom bom la kam retano ko mbay ak loum a licence non mbay ak loum mo ga touma licence te ga to licence ale mbay ak loum ko te xotu licence parce que ka djego ane ka tourner ala licence djegge licence mbay xotu licence ale a photo in a vie e preuve oy parce que den va ko den ray na remes dauma licence ala ala ngay djegge ma licence mu djegge licence fakke parce que den va ko den ki dalog na refe argument den ka yeno kelifa ko la ga boyen rek ko waro dimission rek sax ande mérité ino parce que fak am wiine amateur ke fak an ga am job na fak wa na ya gidan gi dem bout job bok aliran ga am ten wa ne kalu tido délégation pour ndam tam torok so mata presse fe koy oleng yoxe sen tv fe ke etu d'accord marega mohammed job maga mohammed jawako maga mbay mi ke jax la na xamate refu ye ndax ko jek mo or fo wa cng avant ke ke djega wala bok na ma saxtu mi de mo or mbay mo oran anda problème tru amba koy mo orel parce que le job indjala manam nu ñako mbelor nem la non anda problème tru refu ye den akodena na bu men to ndikilo la nga na ci baji kotla ana merang to job ne indefu o ha wag na sax o sax o hobug na ne kande ke sax o do wasin ha abukka nga ne kan den wen anay den sax o cng fada division poste ke den nga division poste ke den o ki ne ke den nda tan ke injala no job inga aka anay ha ilayin ha inge no ha micro ilayin o hobu ko tan ko ke ilaya halo mo to xano xij parce que ha ilaya yo parce que problème te dofi hoop den quand am placer win to win na placer kaden weke équipe ne ke do men accorden so man do men do fa demen jom to afegna te taxuy tam win la den fak win la den fak no fe men no digil parce que anda nga men no digil jom ne in fak wa mo lay na saison jom na mo ñafel jégué amaya win amaya pir amay foodland acteur ki fop ngaru
parce que ga aliou ndigil tel sopro ka bugu to CNGF ke CNGF ne are anga re adin fak bi dem re anga place en fak ye ñom ne fak ñom ne mi fak na fak ba paré umlay ke sa kumata dimensioner alum fcho kay no lakas parce que te ga mérité uyo d'accord ke dembi onga fak no wota etun no promoteur na dembi una no wena mbaka chom ubu wala bog aje ga hada mo sunu no mi xoxes wak mo and ala bi comme ketanam lam tango ten tere fuyé nda itam comme no radio inde fu mbaxtana fat i ngolno mo tawé na ngadja in yif yam xejna am ba so gongo mbi oten wala on nané am mo sa no mbi okin wa gaña ko fat no gonno yalum parce que it mbay ka ref kanu ketanam khatorum lam tangen ta xabi serero illa yeno cadre lilil wara lakas mayitam ke imbogna khulay na ndom mo ta ndom bubu wa giro fol ta xet lakas na jol na serer xabi serer saxin xabi serer def promoteur en ta kalal den ayipa pour am bago mojo developer une kref na aussi espoir naga xane itam fog serer den en doka manam ambadna den chaf pour am fa den ka ilamit imbaxtan no saxo laga no ciosan serer temne parce que mi andim ndom no mayu andim mayu no ndom nda mi même layta terefu ke andona xane ambi angoten to ba ngay amo sanu mbi olakas ichung dembi atino lakas to kaga kana nyufka cho sa o gaga mi conférence de presse hoite na aliou yedan hoite we hoite conférence de presse acteur ke yo we hoite la tendefu ye hoite pour mbay ka hoite keke fatak dare fata dak liram article ne abundou rabinat anay lirano amalda anes frère witamro abdou khaline dout fayin ousmane dourin toute la presse ngorke fop salif djoufine amal da ngorke fop parce que il maga khay djoub mais ada ketana dambine bi irano pour question mbay ñoxoro itam pour mbay mais ka ñoxoro yo pour keke fata dak parce que xaro aliou cng avec ñom la no meke ako den so ma do fon men do fane men okin ndo fat ñow ne men djom prike bi a prike ka fel den to koy prike mo promoteur ke wadu mi de kali ko am la den ke kina wagna djoum noram oki na djum no na bay ko rewe na njom pro ki na djum no na tan na jafay d'accord parce que bo rew ga den ari nga yelo fi mo ki djom bala yonim fobe an na njom kon imbak ko ge djom ne fe de bak parce que ko rewe na jeman pour imbak kiran mero ko dimla in win djom inde fu soro ga dimla in iyon fo win djom ka inde fu win djom soro ga dimla in iyon fo win djom o rewa nga okin djom ro ga dimla ko yon fo win djom ndama hot ko jiga ga afak postel de sax na bala ina mi sax on mi mbay ten ni fe xay moy ka lo mil dis pour la yene division am fat wa di equipe la casse parce que alou payo parce que amateur ke la den vaque nous ndove do digil ala den vaque ken jala men non jom ne faré parce que mo fa tanga bo téléphone fo ya prien bou dit yo mené bou dit mi pour que bou dit na té régal ki fa je gem bir na mbay xot téléphone a xoyom mbala xoyo xoy matonga e leene lay gari ndom na to kam lay uden afam divaye li nga mbika pour que den fowé ané den dan pirké da yakarné amba ngam budan den de so bankot ka ngoy ka téléphone kam de la jiga ngoyama kam den fokim ten mais in do fay def mak jing in do fu to ndiom né in do fay maîtriser ndiom na paré do fay ten gidar miñé ten miñé andak rew na ken ga problème té lo fay ko ndiom né ko xou yakarna xayé ko jité kamé kétik adwarin é wi né ngot ké la ya tokof na ga xof mbay ku tawag na ga lo ndiom né ké ka waram lay aliou xam la yane A, B, tel faut tanou ndigil acha inal gulo dik na ko ndigil na Zik FM 89.7 yoko njala pax Madi Dieng oyal John War xane koy ne lay tan manun emission kam pasil kay biskanolak yam
koy nu deta ngan to andin nuno fop wena gajta in yif bay kalom ina mboga emissione day nanun itam aroka ngano tig jafé jafé jegta itam lamte imbaxtantin yama fi ngan pexeya wago jegta to itam ka ga ref ndigil yam wari in warata no xata joxala kas pour lay ka ga zik kefe ma ref men to ta jala men den taxu koy itam mum jang initiative waxtanten foten xane imbe xey det itam ni inje taytika bo jamonum tuwid no saholag alam tanga kel faka ngurel to anjabo ngarid itam imbaxtanota ten tax lamtan ndax serero fok ta jegga imbasit nayif o fogolene mbay kalom fe mof nameruna layta ndigil koy mu layta nona xana jego xaga na taxoxum yam arrangé kiran daka jegge imbarna mbago moy tox moj ta kel fake o mada donna mena doxna den tig tigag xeto xeta jegta alas taref we mbokat na saté fe Sénégal dambaro mbago mbodran fop layim dambi moj atiran yam kaga wanne saté apam day itam dambaro mbago mbi mbodran no xetke fop bokino kina wago ga ta xoxum indeta nga koy bo serer faafi we danaka ka ñoxorata serer fangendum yag koy foga me in wambu ga sañ o yasola andona ye an awar awago rim wala bok ta saxin kanone duf laxlana def ka o njiri ño feto pour in fop asil ne no ñom ayo no watena yakaru ka da biska basil den day tam tena yakaru mbi ka andona ye o fet xedan tan ni de in wa ngay men basil deno lenga ke dena xefa den kon itam wa mbar nano saxola gambaro mbago ndam ta den torog somata refo bi serer nanin layan numin o bi serer kom wo agara fakna ñom o war u wago jegta aken cek ngir cho sanne nu mbog na jofa pam onanga lokkan ngir tanum tuwa ci ñaggu xafiya ka ware ronga bay kalom koy layodu in fop inano dana zik fm 89.7 ni itam no falay fetalay na rekum gifta laya so anna itame kel faka ga khu anna den to anan gilo kha in bala den dan defanan gilo mbaxtu rek zik fm imbatana den khatol mah in angaranga mo fan in jetay kam fe yam to sanni imbog na ka waro jofa pam atex waré wago minno sum ba tax ta sup tox sum to gimame kaga wage ref no ñew adna yaagi tam kel fake fada num tido yif don te refé fop amojo ndamit ndebandong ne inox na pour ambago mojo ñew dat cho san serer yami to fogole keke naranga jofa pam xano ga o xanar ina inox akuye cha fo mbapum ngir cho san serer ka muj kata mof yam ka lay kay jariran kin koy meta warna yaltel afad tangé ma xalox antim xakontum mam dangé nortika mba soten yif a paxa pax Dakar kino kin no wenanan gilo kha itam jegata alas ko refna khalatof nom falay famosufa ayon fo tegin e mbetandang anten inita morokid deb ta khadelem nan gila khale na jega o njirign o mbeccion gana jega o njirign da yitam da pa do na nge taref kanone o njirign ciosan serero ana fela in lolo kino kina bisi takhalatum dem xejna ka imof som laya ndanu nan gilo kha in khane wi nawe kam nun kenu anna wala menu mbadna imbadema na rog na tuttu in som falay imof mek laya ya gitam ina soxla khatelem nuna fi ngan imbago mojo jeg fa an opognu yare jam waaw yari jam yal mbi jam som yal mbi ne ba jam som way jam som alhamdulillah wa am dafet lo emission na rek joka njala pax so encourager amin no tele ka tabi lay yo be da koy o kino mo mo refa ngana ndigil rek rogu na ak taga kaga ref ndigil donc quand même diga mo koy no radio nda mbay ka ref wax adone wax deug ka ref kino xana ñew na ci son fa ada ndigil to mbay wax deug ale xel o kino dam tangiran war lu xar ndigil ya karane xaye tom ikki arab anga to sax dem ek unda mambay ndam mbaya dam tok den ambat ambago maintenir akox denoyo ta ande tige ino mbuguno il faut faire il defuyo taref ndigil ya mu maten mbay xaye wallahi refe pour
o laya pour la case mais pour ko ka andone kana ñowna cerer fo ka andone kana jofanda cerer ne bamiro mbay no saro laga tena xoxa to ten i antuno yo den taxu mi yenanu man diki bobi pak bo dik mi jegim na fe la xama parce que mi kam anda mbay to mbay refo kines nda ko o xeref na no digil basalar mukme o jofaro fom sen nayon kan no kaga taref ndigil parce que comme kefa dendi tout inga ane dande mo ornan ndiom ne mbay djegge ndiom na moju na fel saison ba djegge ndiom na moju na mbay win parce que za ko sere tia kana passe anga djegge andone ka se dayo to bugue o kino kana notel ndigilo e to mbay ka ref no ndigil kaga ten bubu mo o confirmer laonge mbay o kino win me yo to mbay ko bubu na toro hat tamit wona yo kataga ndi san taref ndigil parce que mbay yeta opté à pour promoteur lamté o leng carte ba andé midé waramu participer no développement sa sa est participer ten to refo depto damit xaté bes ko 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 res parce xaté bu ko to ko rum dem som defo no jom ne ta dam ci ka den ndigil kon ko bugo no xorno ka koy rog ten xaté ka to rog xaté ah wallahi ndigilo I wax de ngit banu na faaka faartam gon la yal bi ni njaga juuf la en gën ci pan njaga juuf iyo tala njaga ya faatu iyo njaga ya faatu wa ok joka njala pax juuf joka njal joka njala pax ko roxe njaga juuf fa mo delo an no njaga ya faatu joka njala pax itam falay fa mo sato akhola serer kate mon la yuye ndigil andan da ke fopalay na ten djegu 88 ','','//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 
jege ten ho agen na table la maga ale na reño va ale mbay kala ma jiga njom bala njom jiga ten tere gal gi mbala adresse ko to la en jomne wat do njomne kon mo ora jega kam fa ga jour na ta jegna kom merci na par ala djinjay ala sesen ala djinjay la ya dum ngasne batou la ngasne la ya ma tene ala djinjay ya la sesen isa djoufine o fok olwe fop no no bol bol ke na fop me ko dakaru no marché koutou ki na wak def jala surtout marché HLM guide mama den ala djinjay ta fi na ka ko yam telephone la me na lam TCNG kamba ka njom tokof mais i te ale 5 millions te goume i tala me dakwi dum ci 2 millions bala 3 millions mais bo 20 millions o bugo ngane garum o tekin machallah parce que rofe nat o yena nga djeke problème gari motine 5 millions mbala 6 millions mbala 7 millions men 20 millions bugo ngar garum chongo tro fakine parce que kené kado mam ko hubugo ngat tro rat hubugo ngat tro rat den bok départ va den ka bugo yali sa khimis idala bam ki na musula ne reti déposer khalis va gari déposer khalis den du côté laga et bok gambo ye sa 3 millions gambo ye sa 3 millions mo reta de 3 millions 400 000 bisum sur table na martifa 3 millions 400 000 le 20 le plus bizarre le 20 3 millions 400 000 que 3 millions que tendo mis fait pire que 300 000 que organisation 100 000 la casque tendo pour licence aller d'accord 3 millions 400 000 bizum d'accord dalemine té licence même bidana mo kay dabina kay um rek déposer ko djegi problème licence den kay kambu gombak ambugo yakanam amboge den fa xodina xana yakanam roga fi koy comme djaga ya fatou lay ndik merci nane yal ciupan jaga ciup jaga ya fatou te no ki no paro jaga djouf vraiment comme tala tour ga avak ali wo djiga wangi djina bou djom tabouti djom fak pirke bolo bolo final na tiafake taravita olympique bouj mo sey fou dakar pir mayo kam gen wam dango ya den telephone dambagne pour dangaram boudit pour dabouti arena national anta balé bin le embaré elle me kema ya pour da orienter pirke wine mbagne okine djaga wine ali ndikil ten refou men okine wa nga men ñow kéro ndikil mi dem re anga place den Vacuum dim sur le carré, le niveau carré. Mais à raison, moi, ministre des Sports, là, il est posté une voix à nous. Parce qu'il y en a yo. Tout challenge, challenge, j'ai gâté parce que oui, on a donné à l'oupé à yo. CNG, non, appareil, challenge, appareil, à l'oupé à yo.
parce que o kino ané ndjom ñowuna ñal fo yeng afia akop ayo nga akop pour ndjom som we o gaay xam yakarin refé ke mosna mbay xoti pogo xene Zik FM Dakar 89.7 allo mbay kalom waw cheikh ndong ndigal Eh, ya lo jor. Jega jama pa. Me jega jam way grale. Na mené. Ino me tokum rek. Alhamdulillah. Ta o ci genes koy. O xey men ami o xey men. Anda kum cho example Aliou. O haga mo sevu djuma fudi da fak. O tem o tem. Machallah. Den di fop nga fak. O taw ya tavina tale xana gar. Kam laqtur ga in lo fe ta mo foyo. Machallah. O ande win a jek ka ne aduma den fak. Ndigil. Nda koy na ga yo. Acha, yal mbine. Acha. Yo koromak. Eh, yal mbine. No CNC bugu mulai. Da ñoxorayo pirke sax lay rong que manam que we namba ka chom ke. Ah bon? Ñom ka dum. Ndigilo. Pokin ko choxan hakum. Bo lay ndigilo. Nda asaba ngaay ko lay oxene. Ko war waago damtin. Tagar. Am ma frel. O ñak in o hate in ñakal. Daga faaxe. Ah. Pokin te gado ga ci wala ko choxanu ten. Ka ref ndigil. Ambara nga ndimle win win dimle eden ndiom ni nga jata nge ngol den ñajke wallahi ndigilo wallahi ndigilo ah inwe mbass noa paxa paxa pax acha cheikh ndong ndigal o yallo jor ndigal mata muktu na koy mbaye jege o njirign lol ndiom ni ñajange xejna sax den ko mama do ndialana amba ndab dinwa nda itam kam la ya kilié o kina wara jombuna akhokum xota xal sa nandone awurange waxe ñaman nda feka o ndio ale ware anga faka jege are anga faka den foko den xaye individuel mbakke yo mais allez gaaji ga ngoy gamal nono xaji ndiom ne parce que 5 kilo mo fo 3 millions la den arfa nga 10 millions ha imbakin ingime kaga ke ingime na vak imbak journal vak seka to payo imba jege lisas alay ka ane den fa xoten den jite o mu dalay na appare nga win lay mbay rewu ndigil mu dalay na te mbay rewu ndigil to den da adwana in to win lay min mbay rewu ndigil mbay rewu ndigil kaga ndamo ndam ndamo ndigil I mbra nga plazen xaye xaye la ndive vak xaye um la ministre des sports foot nam parce que loupé ayo ndigil kalal ti den fop koy aken den ayokta no den tout aken den ayokta cng den fop bu neufna ma tout loupé ayo d'accord ayen ayo duñang Zik FM Zik FM 88 628 89 90 88 628 28 28 Bos Infadid na Zik FM Wala 88 628 28 28 88 628 28 28 Bondi Kitamo Bos Infadid na Zik FM Dakar 89.7 Xane koy ne lay tan monun emission ne kay bakandin no ke andona xane itame ten mbay kalom akhewdi u fak me refna terrain galgi taref ndiom oub adon tay tam million tadik we sakna ndiom oub ne na cng andef xapi serer comme ten itam a ñoxorogun no falayum nan ten talayit nan ta saxit na itam to kino kin itam de tanga falay ndigil anda mata farna ten tax itam mum la yexan indje tay ten a paxa pax yam pexe ya wago jegta Paul Faye, unité 10, ge inum danda me cher ka suma yalo jarex xaga ndiom soma ñowta Zik FM
Zik FM. Mbass nous à part Bondi Grec, nous bambi 88 628 89 90, Kobos 1 Fadid na Zik FM, voilà 88 628 28 28 28, Bondi Kobos 1 Fadid na Zik FM, Dakar. Zik FM. D'accord. Nawatu ye. Jamso Mamadou. Mbay kelaw na ni glo de. Mhm. O day tangan mi bene kembu da ñu may to fa ko di da. Fu di da ñu taraf digil. Ye nan ma Lamin TV ano de andak taxum bo di. Lamin TV wa Lamin wa Lamin bo vraiment del fopam bi angora mum. Way koy gor gor lu ya fa. Naga yo. Ya sam rogo ya lo jek na fa wa ko pa dam tok. Amin way. Ay okay walke. Amin. Ya sam rogo fi fa. Amin. Ingit ma nga pa fante o. Amin wa yo. May roga wa. Jerejeuf. Merci wa mbay. Merci beaucoup Mamadou Diouf patarou. Merci beaucoup. Ala ndigil amaya ten ken fak aliou. Ten dafu ye. Amaya ten ken fak. Gam ten may waan, gam ten dre waan saxé nembu danjoum. Gam ten waana da gij nañjoum bo andiran. Parce que xawaralul. Aliou, non, wéné. Parce que ga okin aliou ki netou mala kin, noké wo rero nga. En nañjoum injala. Bara koy bay xadel ba yoxay ganjal no raw bay kay. En tout cas doy war lol bo mata wagna dayi toy tam refaka andone no calculen anda o kino ko nañu wa ga gi la ngal ngor ke fop vraiment angeenu ten chaaj o calculer den fa xoden ngor ke njegandam fop la den njegandam fop parce que la ke dang bok ina indi ta nga den te in bas malay no wat wo ma goro fi le wolé le CNG rofo per mars timber galin hulon ten den fop yone ten afia ten ciegu solo no sen tv afia ten malik chandoumin fop abundourin tou malik chandoum afoka tabbe kam no emission om samedi kam par tala me ya nek ci deug wallahi ndaysan ya nek ci deug ndigil la garari fatala ya aw ya nek ci deug wo genu no ndigil wallahi ndaysan ya nek ci deug parce que problème te devient den fop andam no tel mi kem sou toi no sorti la sax aliou maye mbay xoti pogo xene sik fm dakar 89.7 allo wa yar jam may nu yar jam yalmine yari jam alhamdulillah jam so jam kay mos jam pare alhamdulillah kay akka na hay sim na non jokanjal nam gonle ousmane jay ousmane jay ah d'accord njay hay sim na non ki dit ma fop koy ousmane jay nga sante a fop koy jokanjal ba adina teno pa in magin samba ya maye
Sama ya, anjala ma ka talal moso lamin tv inshallah waaw di mbay koy te yok dana tu den da yok dana te yo lami mbay tig waaw ko food land te fop koy waaw pesko foko le fop ka ñu horo yo tie mi da fa da ko kames ka bu ten bo so de ti wa ka ti mo fo bi ñol leng sax fa ya inside na bu yin fop ne tanga ci nag gna ismaïl layin ismaïl ndjay wa naga yo mi da kam reho ndiba do nga gim fo layo mag inda tello amé nda da agib ma fop ko asante a fop it koy joka ndjala bax amoso e mbay da fa tamo jo ba to gor golu inshallah ade takay na ci ñum parce que andaw ki na awa garat luy a 16 ndaw ak yol luy ak win da pa ko ko gana ngal na fa kontana inshallah naga yo wa dimam pop koy jare ousmane jare ngal merci teno vraiment adama na bes fait a part par simna otem ousmane jare teno on de besoin da vraiment den pop andama ten machallah comme le lay mandiki rek estam bay kalom fe kayaj mustapha ndogin babu ki limanga imba ga njum ndigilo ngorke fop ko ki orcele marsajelem o len yoxe ngorke tout kam le ngale mo ki na ron rof ten rek ko genu ten tiaj e mbay keno yene mbugna bi yon kim ten ndigil parce que mbay wa gere ki tagnou na njom mené kamandou na la djégué xayou na djégué makina inorti derna taref ndigil do fe pire ka do fe food landwa vraiment itam mention spéciale mbayang lum fa maoudou fay ya mbayang yita commencé na ofi dole ten te publicité fe ka lew kit mud ma ñewta te kor ndjay sa ci ñoxorel te ga ci djaba wo toxel taraba kimal ana kima ci gusolo yo simna ko dum koy papa sen papa sen vraiment xaga lay katim no ten o kor mbayang papa sen o xaga o kin so o lengo na mit vraiment ita makena ke agin woten jay o ande o kino kin ten ko geenu ten parce que koy ser ka lay leng ali o kin bo ma ten wa gino an nda ho an batta mbay frequenté ambay o ande mbay rokki no xaxan mbay lay kino xaxan mbay nyaay kino xaxan e okin ko we mo lay fop xana yon fami na andame maten mi mom wa mo lay mom mo soxla ma wi ne xam ci gaten parce que wi ne bugam to bugam maten taref ndigil parce que afeñafak itam ndigil ne iñaja ten rebu solo o koro an ne ten rebu wajures daf kelifa es ñatta dimas fan le 18 dimas fe fakum fakanjom ali o koro ha ka jek falay fatal e xama mbay me atala mi dat fe ke jangan yaga andre xam jir gor gor lu accu xama la me ndam bo mo suptu ndar ta popira wom ala ka ne metri o ka na nga kelifa la ya fato lay ke metri zo fa la mbake andona ke do nonum digil ta xol mi ndom andum ndomum ñowa ndomum ñowna nda ndom ñow ni ram mbay xoy ko balé ñal foyeng wi ne andine amateur ke andine amateur ke nang jak ale xoy ke koy wage ñowna ndom ndom ñow ni lan ta ñowna ndom bo talay le xoy fa ki da ndom wi sak na ndom ne mbar undolin per mar simbergan ya ngat na arena nationale ana katalama kala mewene kambar ungo betanong arena nationale chongo ten membare ka kontran taref ndigil arena nationale ndom jege ten le 25 février ndam iran wodam un fotalay nge gar indole non roki arena nationale fakir membare kontran roka dimle koy mla ten ha fat imbambir was kim parce que den anda sa ambu anga sa okina was aliou ye garma biro den deposer it are anga kambu ureke xaj ambagale ya mbay inenate wo jangu mero na tere gal gi parce que kay bira andange jomo maga promoteur ka faka chom awa andane joma wajel andai tam kero na no fere no jom o kin wage waja jom boteni en moment wola ino dara nda wola faki samdi mbak dimas to sak ke anay teno mat johongo ten o le anga ale anga moy a mbay fat imbaktan jom i andane tan nyaani tel nda gar ila yo mbaktan imbak mbaktan bo solution jek nda koy mi dangar ti da xama dole taxum riposte fagn wiina an kelie o reke kan ci kuy da moy dole wiina yon fami taga ande o reke injustice dina isidum kaga somre u problème ke taref ndigil parce que an lay nga me fat ibartal ki da wagan nda tap
inje ko di fakki dimas imbak di bakki samdi imbak dimas pak samdi garanga den bar umbak samdi kedan jegna bak no win bambak ina samdi anje garopna kedan jegna bak no pir bambak ina samdi anje garopna mi de ñom nein aje gawin aje gapir afela animé mbayang mayina etu me xajul zo tazo korat den engager un da galé mbay dam fi ka merti ñom nein kay njigate kay mi ay contana ingit marok ingit marok wallahi ndeysan Zik FM 23h31 na Zik FM 89.7 88 628 89 90 88 628 89 90 sobo sun fadid na Zik FM mbit 88 628 28 28 bondi ko boss un fadid na Zik FM Dakar jere jeufati suma waji cher gunda gunda radio top fm dakar borom emission top kasa jere jeufati way ci baye xel bi bu baakha baakha baax nuyul ma njabot bi fofé ci diwanu fas waaw serer buy doxal jola di deglu c'est très normal lolu xel nanguna ko amal jamu bu baakha baax mom frère Zik FM merci beaucoup Mohamed Tailleur ak Ali Matou Diangene Jeuf jam som yal mbine jam som alhamdoulillah Omar Ning aha ñu juuf chaajay la ndigil ñing jom som kay ñing jom som git maro ga pax alhamdoulillah ambay Omar Ning bay na fi yoy bay sante yalla re maro na jam amé sante amay no de no vraiment gaalum pina chaare agara fak ndeysan tigen waami pina ndeysan la ndigil pa pena wa agara gaalum ndeysan lay ne Omar waxal mana tok fa la ndeysan na gay ande vraiment fak ki contane pa inga akena ke no na gay bay wa vraiment inga akena ke fak vraiment wallahi wallahi inga akena ke pa vraiment no bes fe fak bay ne ne so ma wa gati taram ndigil par da ga bes ino info taram ndigil ko obi no sere ya je ka ando na abba fa nga bo abal dala tokum rek in sere bop ka imbaro mbax ndamoten taram digen to in amateur ke koy je gay ka ando na xey ware wagu gara so ba in ndomne imbu dan to indameten taram digen o ke fa koy ka nanu humiliation taram digen vraiment tam fok dara jek abo reisit ani jega defet na ando na jarate in mo yo no won jom taram digil da ginaaw ro ga fi tan ni neke eh ko ga hate ay hate avak de hate avak mo ta hate ade ko uram nan digil jarate ju ma tirafe ngay mbay abe nya vak taram digil wallahi wallahi taram digil barba ka ha kora ke ndef na ni jom ne fof amba wani do galgi ko gumare da nga haati so taxo amba gay la yo e manan don ne ko manan ko pun don taram digil mba de tero kaga kaga re ko re bu bi no fere taram digil en tout cas da ko xana yo mba jare jeuf e moy contane to yena in fop mba jar non la yo sax na radio le dara jeuf sama yalo xajay sun ne rek yalla jeuf amin jare jeuf sax na yo koy vraiment kaga mom bo ina yow mi dina dara wat kete jare yo contane am ngay rek me ko ya kine ngay rek do ngay su gan mo koy Allah ya digil e ma tala me ken explique me non aga yo kine naga yo Omar mom vraiment o kinso naga yo contane ma pa vraiment contane mo torem bay ni wirbe bamo ya lo re pa amin contane mi mayum jare jeuf pa jare jeuf merci beaucoup jare jeuf etam non jom ten somena rek juuf cha jay
le 4 février passé là. Ga journal annoncé ma annoncé ñom le journal le 3 février. Ala tel président là une déclaration à reporter élection. Il rogavé nat tam ñom den sax den tiaja juuf tiajaay. D'accord. Ya galay am fambayang, lay am famawdo. Bo préparer ñomes. Dernier moment té ha ñom né mi fak kinum. Ah da bo gamé comme on bara lay tourandi rek fak ga am ten wa ané ya da ngi nañ bout ndiom pap sidine sim na ma dina pa pap sidi jarehin simina lit na mam wali senin simini tam adib kor bikol to manu ndox fe garan on délégation vraiment sim na ma dina pa to kon bi ngane sim nam fop fok ndiom abdou wal vene ané tin gimo gëndiki ousmane dourine vraiment dout fayine salif djoufine sama yamayine isa djoufine vraiment ibou ngob barine adama ñaarin ibu juuf ñongolorin ngorke ka ngeen wa ngeenu kañ fop wendam na bay la xarit ka ngorke ka ngeen wa ngeenu tiaj e mbay mom okin tukiran mbay okin xijal kiran mbay okin troxat kiran parce que mbay wa geño ki ta ñew na lu jomne okina xes rek e mbay xam yaqarin ibu zela mutem acha sibna no par gapelum sibna num vraiment sibna itama to ko dire job yaram mutem ten vraiment ten waxo okino kin ko gene jomne ne mom han mbay a jeg ndam parce que mom jeg ndam te drouyé ole lay malteno kam la uden anda kerap ndamna ndamna rawe ken apakala re undamna jekke pota jek ka kerap undamna ka gandiglo deuxièmement wiine ngara so bidong kam la uden ke da yakar leng somo birke den fo koy som tena yakar yo rofe la kas mo fam ngesna ngesne vak aliou medam bi dami do a jega pirka ne on ko yaden we da yakar na favori ke yo dango te ngoya den ngar yo menen bi yo den dala den ngar ke ambagn fa bité det kéyoma wa gay tanje ga ngor ambagn indet ké wa gay jega ngor indet kéyo ambagn fa bité indet ké malayou holono la tele nga indet kéma negati mbambiro ofoga nga mbayo ñokora orom birne bala promoteur ve ajiga ka anay yoktanu an no jom ndaysan wala ndaysan ku go don adna mbambir na rafa resda ka mbambir no feñ nan ndigilo Zik FM jokan jala par den wembalak na ndoki da xeref na Ousmane Ndiaye yalongan fo itam Omar Ning fe sutuna diki no ba ko le jokan jala par Omar Fay Jama gën jokan jala par Bas nous à part bondik na 88 628 89 90 au pognu yare jam jam som djouf jokan jala par jokan jala par djouf jokan jala par ma jamnes ajaja iru am pa wa gam o ga makena ke gam ga makena ke vraiment gam visite tam contane am te da pa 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 rek contane ali wa anda rek ali wa anda kena jega dina sakima e contane am pa ka ali wa anda no pa pa contane am pa ga makena ke men kutum na ya bay am roka bugom tarum digil am na lay tono freno ko ñak dimas fak ñom dimas te réussir natu wak am yo dom fak dimas te ñak dimas o ga me ya we ñu ko rogo ngam xana ñeek meene o dayu ma o dayu daro ka bop dom ba ci anon fak ka nar na mus ku nar na fax rek bayru ko xata kamene koy kinkari mala hebbe o fat fo o mus on lam na ni rono swagira wallahi ro ko bintano ki na fulla fo fay da fo dine ka o nawo le pe no ki no yon tan o rim koy fa da ba o ki ora sin na ko wa ki na rek ano film o rim tel na ko rek na rek prok de ko na ko ni di bita na ro bi kamna namna jegona histoire na jegona gidite na rok d'abord don tane yaay papa taru ligi wala ke layu mara kamna ya alhamdullilah ma jega sa ya mo frère frère na nyaka nga le 24 wala ko jom le 25 kanado
nit ne bugit an ne o bugit kan jegit ki jegit ki won taraw degel jegit ki na ga yakoy fop nit bi san rop na lay to na rek yaga bo nit ne nak julwan nak gidwa we def na tenet am lay ken gidem roga bay roga heten rek kala anten ya sam kam lay la rek rohanon na ho ro bone bon lon na to bon yama ta na lay to na yit waga lu yeesinde tanta nel bas la gi no waga ko ni waga ni gi yi na mo kan kan waga ro ko xali fu ref no lay dar mo ko namu to dum bi ya ko fam ni ci tru du bu na da ma sha Allah na lay to nona rek o di ko papa ngara am wudi ngid ma we ne yam kan lay o xajna waxtu o minit la nga to dara mo fa no vraiment teno aliou e contane pas inga akena ke teno vraiment itam naga yo ga am akena ke ten vraiment itam contane am dena pas sama yalla ko katanina pas amin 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 vraiment e contane ga fak comme tala tourna dik rek anda o koroxe ka jek tektal may ko tektal ko ma aliou koroxe yutal na hopital wa vida rek fi ga bi yong tata garit na fak jomna ngoto be em lamine sar agarin fa yande yande ka lola boen takada yande non alon ndebu mpa tiring on janda na vraiment ka garin jom na fa ka lola boen takada parce que ten yande ga ngam alola andaye meke bes fe ke hay refu mo fa ka jom meke hay to ko ro gen we men arfa ke ka fe luna da koy rogo roga yirmin roga jegalin vraiment itam ngoto fa ki da ngarit na den fop vraiment ngarit maga mlade numbar ngarit nyako ngarit ah kay ha ingarit kay ten rafuye comme talay nan dik rek ga awine o len jege den taref ndigil ona ñow wandigil fi andigil la yandigil o kin weno dara alew taref ndigil I ga ser kale gud fam ba yo bana me faktikan ten rafti gud fam ayo ba me faktikan parce que den a calculer an jega yo khalis a calculer den fa xoden ala yanga wiine xana nan kilo den wene yaakar ndof kam den amboge den fa xoden xa telephone den saqa ande tourner pirke bala dalay boya wiine ne den wiine ngime kene d'accord wiine ala je koy wa an xana o wiere nda kene xup na fop ngar ndok keno keno wena keke d'accord parce que kin ko deta ande no fa se mbale taref ndigil ndiki mbay comme waxtu faxa djufa est ce que damiro itame ne nu mbina yenu organiser na conférence de presse ne fe defa ak djumaling nun we def na promoteur ke mbokator naga pour lay fo basil ne mujta basil serer ndax itame damiro pour pexeya wago djeg nu mbara mbago mbokator naga ndet njas nor fo kel fa fe andone ten doxne no ku djof na esport pour njetaay fo ten afiya ngani tam pexeya wago djeg no keke pexey nan num ah fi lek te kel fa uden den fop akel fa anun saxom lay kanuna fop waga problem ten do ye kaga kay abu ga waga fa xoten den dalal do fa me den do nanof ñaaj ñaki da ñaaj da xaye ñom ne moj pire wa me audience jega nga nu mof we cng mof ministre des sports mof fo ga me koy wax deg promoteur ke nun nu mof fo ga me koy wax deg maga pexé wara jeg as pa nga ministre ne mota ke da dox ne e ministre war xoyit
la yimme ne de ministre da nu itam no mbono mbari ñaaji kaga nu ngeeg na do mna nun no saako le no mbar i kaga nda problème te def yemi mom alumi kene fi num keke ga conférence de presse hoyte na hoyte num de tous les acteurs de la lutte simple ana li dan nabudu layo den hoyte yo den laye keke i mbar do fe agno mbay bay fatete gel mana mbay fe la nga sax bagar ten i ngi te mbay gar problème te def ye keke kan ko tambay am bu gon ci kuin dole to dole fe ke no dofna ten rofie ka choxolo ten waga kaga ten nyaaji ndoko parce que problème ten rofie rofie agnoxes agnox jomo den koy kambe una ñox to rofie agnox mi fi inuma ñox kam la den fi inuma ñox parce que problème ten rofie ñox ten rofie o ki no xamna ten rofie parce que mi mjanga nga dates ño wa ñom gar xij na ñom gar lay mi fo dam kam garit na ñom rokit na ñom fakit na ñom den fa ko den baru lay mbay kalam def fat indam tin no ke tarokit na vraiment appuyé inten bo ke tarokit na vraiment tawako jek ten ndam nda ha ha ifat iya kanin taref digir jokanjala pax madame kamaratine djouf maga no xelna keur massar jokanjala pax itam diri wana ma pax basil ne Zik FM 23h47 minutes waxtu fa djoufa danaka 28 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
imba laye uto kam serer ne to imba ramba go layte na paxa pax yam kame ciosan serer xuna ne an sut kiro ta njom mo ta njom bubu yaadi tam acteur kenderuna ta refe na ñew da tan itam fawda jeg nanor ander den day itam no ndim lekel fake adwan na saxo laga yo yaadi itam faw we cng anjega ken check ka ande den defu kel faka itam ka jeg ma da ciungel anjega ken la da mbar na lalto fiya ngan da mbago mbok no wena ñew dat ka ciosan serer ay tajega kana nangam biyan xane xatte bandong serere xembar ina mbago ngot kalal de nambad nin kam njomne ro mbago mo ñew dat ciosan fe amo fa ngandam xabay jene deta investir no la kas ba lengalay yami tokin ware fogno tiga jegta ala sabugo ñew dat ina ñoxorel kam fa ba tax taga akhu marata mo fakhuna nga ñan itam ga ndigil na la yaaka kal ta ndigil ka greffé ke na wani ka ciosan fe ne laytanuma koy imbe gané xatol max in kel faken fortin no bira sen fetane a bono manga de andone refa men roi des arènes fogno kel faken barna mbago mo jongenu ciosan serer yam wagiron ne njom serer sutonan ne manga de wala yahya job yekini bono wen def na ko roxe madu mbingan sañin adam no lakas yag wen ganje gala sa paxa pax no ke def na ciosan serer o deta ngan xane sax bono falwe mo tawena mbiya plateau talef nan nena malik chandumin ko roxe max mbergan meke na sen tv fono lakas lakas ga dayna a paxita ma ñewdata a pax ke def na ciosan serer ne atiron koy we andone ga numa serer ananin alayan andon ten itama ñewdatan ya gitam we mbogna fo deno del mole ngal den numna waga mbaru mojo mbago jeg tena ken check imbetana den khatol max in taref zik fm wala sen tv kel fa fu jut na xane pour gar inje tay ten bo pexe waago jeg fadidi ba mof jabonan gil wa xana la yange
émission serrer na djegna Zik FM lundi 26 février 2024 under 22h25 adam 0h nun we chaîne jande ituyo maga ha ha ka ila ya som don ten betana nun khatol max in yami tamo fogol indigi la fada nga fat injabola yan mbagno mbagno kha sikna in dal lek lek itam kam we na xajta yi fata joke gayo bo njota falayna andone itam na daliti kan saxti ke ne ta deme ordinateur ke ne ka waro moy to xel to foga me ñu a in anga in sax i mbare mbago mofno radio ñu a yamo xe mofno radio ñu a ñu e nda ka bisni ta yam radio fop nanen gi lo xan ya gi tam i ñu e to koy tam adna wa gefel bo mbay kalom fe ke xane xedan tanit i mbogo asem ino mbogu studio fa leng fe nanra telephone jeta ya no mayu nday tam abuk anga lay men ka lay werna roga cede ayewet ki mo micro sax botala ya afela ngan sax indef ma bagnira mi foten yam koy ndigil som waru ge ko kin nda ka lay kay no fa wagna nan to mi itam mum nanta mayu kanune nantinum no ten ten taxum dab jetaayile don tayit laye kel fa kenanan gi lo kha o kino kin imbetanan kha antenne in woni tam refem dam taxe fog duma chalel walam laye te jegu ndigil damon ne laytan ma khator ka te ndigil andanda ke fopalay na ten jegu kel fa kaga njaba nga ngari da mof fela nga rogo yal khan jeta ya jeg to itam khan pexe jeg fopa jof no mojo ñew dan ciotan ciosan serer ñu bañu nan gilu encore une fois wala koy karuna layanu ne Zik FM no nde tiou il e mosse ndef to indef ke no gonno leng ndigil fo ñew dat ciosan serer geeku in men to ñal nu naru ma ret xane bon na tuddu guamum ñu layata walam ñoo wa ka refater na ciosan serer ñal na ko mom waska o radio fo tele num tunu activité lakas Zik FM nga ci ndiof no écran né méne xano ga é ké def na ndiom né wo faak ten na wana né né Sen TV no ké def na grand combat oroxé Max Mbergane fogum ké né wo o faak dé ndi tox wa té non ndiom né bako ndiom né bako aléw yak bogo ko bugna fu ndiom né faak mbay ko ma faako na ten refon direct ten na donel né ké bokko Sen TV attention sim na itam baba cameraman fe an na ten re umaga faak vraiment simna na pas simna itam vraiment fop ané den bu kené kené dam seno gané d'accord kené dam seno ndessane vraiment champion cup mama dindjay fop maga ndewu ah mama dindjay mama dindjay maoudou fay rom na mbayang lum fo maoudou fay vraiment animation fe ka radjaré na sura na bin djob ana lé lamine djob radjaré d'accord bin fo dé ndessane vraiment prique bon mention spéciale parce que inga akena keten nda ko in faden in nanga ta yo nga mbé akam chom ke nyal woyek ndaysan naga yo biram bisi nokay wo xena wana dem bay minatura naga biram bisi no balal to sa xola koy faden dimla in fogum monter ne bekiran aje ga sa xolam ne ha ya wa mbay ngul mo fay ndaysan o micro la ga ga ke wago galate do fi
e acha mbay gari foten ga mbay lu moko xene ndaysan mbay ngo xene vraiment mbay ngo mention spéciale wallahi ndaysan mention spéciale madame sen simna okuru ma pa vraiment te ndo mbay ngo ga o micro le ino xene wallahi ndaysan o le sen tv xene afian botafa e vraiment afian botafa machallah ten mom depuis le début va te no koy dina ga mbay ang xejaw o le ser la ya bo mo ver da fokin wa gaña ko andine meten mom digil rek a ñowa digil mbayang digil rek a ñowa ga okine aliw digil ten fala ko ten adu vraiment ten vraiment arwa kino ané ki dal na fop ten dalon tarawé bugué injustice mais okino parou vraiment ya ma genwa bes fé o kuruma genwan groupe mi tab ga and ga groupe le ga te do ne groupe machallah wéro te defu yor beten jam bugu feten machallah vraiment angenwa bes fé a part I best fait mom vraiment faut pas ngène wan naka yo I ko tara ten jokanjal et cet tv yone ke ga en trek jokanjal ne lay to gan ma xator tonton maximber gan ten na fiya émission jom ne ten taref grand combat la cet tv cameraman ke itama in wo xande ta njal ma cialel mosu jokanjal pax itam yay touti ligey bi rafet na aja si dere jefoti way cameraman monteur kende inama fop ndam nano cialel ke itam jokanjal bay waxtu fa yokate mayu faaw itam ko yum xajano antenne mek fo minute diko wago gidim bolem andone itame andam tang fak boroga fi ñal mosu noke andone ten refke fak no gona fak ne madame camara tening djufa laytu nakoy imadi neke mban fa jam itam toy itam ban inshallah amuj ka fel o xeren xedan itam roga fi bo ba xecio rojek ma nday itam nakir xachaf bajek ma ne sere yobun layta mbay wasan wasanam de kambe ko micro le simna fok njom yo fok senegal git ba fop git ma fop aliou luya chezawa garaf no xew wallahi nda ki welu ye winwe winé tiki la ñowa simna itam estam bay kalom production bay kalom tif fan sek lam bay kalom fop simna fok njom fop simna fok senegal simna promoteur ke simna itam vraiment wone itam den defu acteur ke parce que aliou koyum garanga men et wam lima nga rek xam wamou djoum ndigilo ousmane diaw nga fero kidna den vraiment teno on debeso no kouro bu magnal foyeng ka gen waten ak gen waten jay moussa ndong mustapha ndong sob nyaar babu fe makum vraiment ten itam ak ta fe defak are u bitim rew simna na par simna itam aladji nyaay comme lay tagondi aladji nyaay tanan na kala mi kenem chong 2 millions o bat de 3 millions ke mene bo 6 millions bo 7 millions o gari o tegin aladji nyaay ngor ke ten koy fop koy fop ade ba ten ngor ke ten aselem fop parce que comme lo ngor ke li banga ndigilo xana wa mo djoum wallahi ndigilo mbala mo tit kim ndia mor sen ap sesen fop ga ma na grand re ané den fop kino kinten ko geno partout une inorte marché ke fop sandaga machallah aselem koloban marsengelo mu rafena wi den notu machallah simna ofok kalom fa genuma anay maga inorum ola ngamba yo tekten kalom simna ofok kalom mbavay kalom ndovan kalom mbini njana felan kalom vraiment simna ofok senegal fop aliou fop konta ditam noy ke injalta taraf des media wallahi ndaysan parce que yay toutin lay tenu adjayin wone direction fin defu simna ko yal bi ne president bougane kay deni simna itam tout le personnel ma di gien simna num o yal jonwar pas Père Maxine parce que Père Maxine ga fak sa no émission en cap facile achu am ten bo jangam tak quelques personnes machallah talame kay baba acha ki may kalom ño bok ligue bi ño nek sen tv vraiment teno tam nayna man ket ma wonuma talame dedet jilal aw a jenga na xamit par itam laye ma koy jangi a janga par pour émission en barnam is kero na itam arhamis na roko jam inshallah kon ko yago kagay pare nga inay tok li jin fo madi boy vraiment itam taraf ya ne ajangla no me jangi mbayanglum akota mbayanglum ane emission na juf ko itam kam facile machallah akota mbayang akota mawdo taraf ya vraiment itam tagere na itam avian te taxu itam toute la personne mena jala des media fo rek wo ane itam des media o xesa rek isim nang logo do fo sima xolof lay vraiment den itam inga akena ke anaye mbay kalom des media fo ko ane itam mbay kalom no bi de jala journaliste ke conférence de presse fa grand simon té royum rek rapidement taxoy tam xoruna papa ma am tambou vraiment té fo mohamed diaw dangari do na conférence de presse wa tarawé vraiment den fo xoy tam angal angenou té nakken tiak té trofé isim na fop simna wé ngane den gimou ñom né
mbayanglum fo ataleten fatu bangale jabanokun fo groupe jampukum feten fop simnay tam mawdou fay fo anatay yoritu fop simnay tam dum ar adresse ngor parce que koy waga yeciowle garna mbayaji ga dat da ngan dat fe lo 5 fo jage dat fe lo 5 out ar adresse ngor abdou djoum pap mamadou djoufin an jabangenu fo contrave alain bay dat fe ciowane lo itam werof na itam lo 5 out waga itam ngit ma dina par ngit mo fok senegal fop ngit mo fok ndiom fop simna fop ngadje o leng vraiment milim djoum mbala ñako moti mais simna fop lay tamé radiolé téni ngarofa zik fm journal 22h fakaka bomil bi télévision fa sentifi arvaite tous les jeudis à partir de 10h simna fok sénégal ngadje leng joka ndjala bax mbay kalom o yal kalom imbe ona jam bo téni fena gara fela ngaro go yal yak bogo fogol nananga kene ande asora fada nda ko yasorna ref kerna bo cey gardu emission kam basil meke na zik fm 89.7 gidim fop jok fop panjal gidim fop we ngoyitna gidim to wasnu fop we ngoyitna to ndawe ndanum tumo jogid ma fogol nan gil wogna fela ngaro go yal botening fena gara abdoulaye ndjay ja jaq joka njal wasnu akoy no fogole nanerna akon den da fela ngarogo yalde ning fena gara num fop xan nana xox nun insha allah xedan roga fiyana in jam agaya ina gay basil ne amutla ino mutil basil ne no mbollem ku def na paxer musiba bala bo inda ko ret men na jam no tening fena gara 22h20 wala 30 dam 0h jam fu xi walo fogole o yeng jam bo teninga kara fela ngarogo yal alhamdulillah Zik FM.